asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu mboolem mbokk nekk ci kuréelu Rabihoul Safar di am mbégte mu rëy nag ci di leen dalal fii di seen kër maam di seen kër sëriñ di ko soxna may mën a bind Xaadimu Rasuul di nuyu délégation bi nga xam ne moo fi teew di rafetlu bu baax jéego yi ak jëf yi ndax jonjo bi nga xam ne ñu ngi koy def limb ab diir loo xam ne maa ngi ànd ak yéen liggéey bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy liggéey muy liggéey bu ngeen liggéey seen maam liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la te liggéey bi yéen lépp ñu mën koo tënk ci tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu mën koo tënk ci feeñal ak siiwal barab mi nga xamante ne bi sëriñ bi jaar na fa na mboolem ko du taalibe bi war koo xam tax ba ngeen di def ay conférence yu bari ci Touba ak ci biir réew mi di jàngale di wër di ziar ci barab yu tedd yi waaye liggéey bi ñu gën a lëkkale nag mooy liggéey bii ngeen def ci wàccaayu màggal gi ndax boobu da ngeen ko ànd ak comité d'organisation bi am ci ndigalu seeni kilifa mu di xalifa général des mourides ak kii di Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xamante ne moo jiite comité bi di président comité d'organisation bi te su bis baa ñëpp fay teew loolu ñun am pàcc bu ñu ci dénk mais li ngeen def dafa lëkkaloo ak li nga xam ne moom la ñu dénk kon loolu moo sabab jaxasoo gi ak collaboration nga xam am na ci suñu diggante ma mën a seere nag ne seen bis bu am solo la ci wàccaayu màggal gi ndax da ciy feeñal yu baree bari bokk na ca rek gëstu yi nga xam ne yéen a ngi koy def waaye la ci ëpp solo moo di ni ngeen ci yëkkatee xam-xam di woo ay ndaw ñuy def ay jongante ngeen di leen neexal ndax loola day xertal ndaw ñëpp ci kenn ku nekk xam ne war naa dem kat xam lu ji kon loolu taxawaay la boo xam taxawaay bu rëy la mu bokk itam ci activité culturelle yi nga xamante ne bi ñu ngi koy def ci màggal gi te raw di ko def ak yeneen kuréel yu bare bari te yéen mel ne yéen a gën a féete ndaw loolu itam di geneen kiimaan ndax day tegtale ne mbirum suñu moom kanam la jëm ndax su mag ngi day yëngutu fee ndaw ñi di yëngutu fii kon day mel ne relève bi waaj nañ ba jekk loolu nag day tax day yokk sunu yaakaar ci ëllëgi yoon wi kon dañ leen di sargal di leen sant ci jàppale nga xam ne ñun jàpp nañ ñun ngeen di jàppale ci li ngeen def ci màggal gi doon seen bopp ngeen di liggéeyal ndax seen maam ngeen liggéeyal waaye di leen gërëm itam ci turu kilif yi nga xamante ne bii ñooñu boole yilif ba noppi duñu liggéeyloo di ci profité rek di ñaax mboolem ndaw ñi ñu jël ci yéen ñu def leen ay royukaay ñu jël seen exemple ndax amul kenn ci yéen koo xam ne xañ na ay atam bari na bariwaay googee mënoon ngeen a kenn ku ne mënoon naa ne ci boppam wéet di jaamu yàlla kémta lay kattanam waaye donte ma ngay def loola da ngeen wëltikuwaat nag dajalewaat boolewaat seeni doole xam ne bu ngeen àndandoo ci la liggéey bi di gën a ñoo ngi ci lay gën a sonte ci lay ëppe maanaam ci lay ëpp ampleur kon résultat yi day mel ni foofu lay ëppee impact kon ndaw ñëpp war nañoo roy ci yéen def nii ngeen def te defin wi itam ngeen rafetal ko ndax seen diggante ak mboolem kuréel yi ci dëkk bi rafet na kenn ku nekk jàmm ngeen seq ak moom lu ngeen def da ngeen dem ba ca moom ngeen boole ko ca la ngeen di def loolu aussi di wane solidarité bi nga xam ne moo war a am ci diggante ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal sëriñ ndax tool bi benn la kenn ku nekk rek da ci am waar waaye nag bu ñu yëgoo mbayeef gi day gën a rafet te yéen nañ ci dox seen yéen nañ ci def seen kemtalaay kattan kon daal ci gàttal ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi rafetlu
taxawaay bi di leen ñaanal yàlla mu nangul leen liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a koy liggéeyal seen maam ci li nga xamante ne bii mooy li ko gën a war a mën a liggéeyale mooy ci wàllu xam-xam ndax jamono ji dañoo toll ci ay défi yu bare bari yoo xam ne dafa nekk ci suñu kanam Sëñ Mountakha 2018 dañoo def benn jataay ci université bi bañ ne ginnaaw suba la màggal ci suba sa ma dem fa waxtu timis am occasion wéet ak moom ma koy wax jataay ba na mu demee woon mu ne ma dey sëñ bi am na lépp xam-xam bi nag buñ ko ci dollee kenn duñu àttan loolu moom ko ci làmmiñam kon xam nga kooku xam na li nga xam ne mooy li muy def te yéen nag loolu yéen a ko ci jàppale yéen a ko ci dimbali bu ci xam-xam bi dolli ko kenn duñu àttan noonu la ko waxe kon def yi nga xam ne mi ngi suñu kanam yëpp nañu xam ne xam-xam moo koy relevé kon nag ndaw ñi nañu sakku ji xam-xam te nag bañ a bàyyi benn xam-xam waa am solo ndax itam àdduna si foofu la toll nga xam ne kon lii ngeen def daal dafay nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la mbir mu ñu rafetlu la lu ñu sawar la booba te ñu ngi koy ànd ak yéen fas yéen itam nag fépp fu ngeen ci woo rek incha allah rabbi lépp lu ci suñu wàll dañ ko ci def suñu kemtalaay kattan ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf